mbokk yi salaamaaleykum wa rahmatullah aywa mbir mi yomb na yéen ñi nga xam ne ngeen a am jafe-jafe ci wàllum néew kàttan ñëw leen fii ma wax leen yéen ñi nga xam ni seeni bal day waaj jeex yow mi nga xam ne nga am seet bu bees mu jaaxal la xamoo noo koy def nga tiit ci wala kaas bu mel nii kaas bu mel nii laal buloo kaas bu mel nii aha nga kaas bi da koy duy ak ndox ba mu dégg da nga koy duy ak ndox ba mu dégg nga taaj ko 30 minutes ndox kese nag kese la nga taaj ko 30 minutes 30 minutes nga koy taaj bu ci def dara 30 minutes moom nga koy taaj soo paree ci 30 minutes bi nga jël morceau bu weex nga teg ko ci kaw kaas bi nga jël kuddu ji nga teg ko ci kaw morceau bu weex bi nga jël kuddu sunguf laaj nga def ko ci après nga jël petit cola nga def ko ci nga jël gerte nga dëbb ko nga def ko ci boo pare nga jël sa morceau bi nga jël lu mel ni bool nga dëpp kaas bi ndox mi jaar ci